jafe bay bu kama ay waay bay bu kama bay Alaaji Ahmed kama bay Alaaji Ahmed kama bay Alaaji Ahmed kama lay bay bu kama wali yoo nelaw subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Alaaji Ahmed bay boy bay narbi kama subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah loxo ca kaw wali yoo dafa bari waaye kamal ba moo jafe wali yoo aka bari waaye kamal ba moo jafe wali yoo aka bari waaye kamal ba moo jafe bay bu kamal ay waay bay bu kamal bay Alaaji Ahmed kamal bay Alaaji Ahmed kamal bay Alaaji Ahmed kamal bay Alaaji Ahmed kamal bayu Sëriñ Amdi kamal bayu Sëriñ Amdi kamal bayu bay ak yaa kamal babi bay ak yaa kamal bayu Abidi kamal bay bu wali wula waaw waaw góor gi kamal subhanallah walhamdulillah waaw la ilaha illallah ya Hananu ya Mananu la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhana dhil mulki wal malakut wa ana ñi bëgg yàlla subhana dhil izzati wal jabarut subhana hayyun alladhi la yamut subuhul qudusul rabbul malaikati wa ruh la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah la ilaha illallah waaw la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ana ngeen Saalum be bay bo Saalum be bay bo e jóg leen wane seen cofeel jóg leen Saalum be bay bo Saalum be bay bo burew safara billahi xaadir du dem jahannama la ilaha illallah imam la la ilaha illallah subhanahu wa ta'ala jurujugu la ilaha illallah jóg yalwaan ci jooyu liir njaboot gaa ngi ni maam kay sagal nu la ilaha illallah la ilaha illallah subhanahu wa ta'ala jurujugu la ilaha illallah waa kër bay mooy ngala jaayu leen Alaaji Ahmed bay mooy baayam la ilaha illallah la ilaha illallah ndeysaan jurujugu la ilaha tey yaru nga jeey ari yërmande Alaaji Ahmed bay mooy baayam la ilaha illallah Alaaji Ahmed bay boy bayam la ilaha illallah Serigne Mohamed Alaaji Mamou ko Serigne Alaaji Mamou ñu koy dalal jërëjëf
sopp baay bu neel nii ku sopp baay bu neel nii bisu samedi laa xëy yaram wépp taay ci guddi ñu tàggee li muy guddi teewul robam feese mbooloo keroog ñëpp jooy naa ñëpp jooy naa ci waawan wa Tuuba seen yeegi laa yeen sene baa gi jooyoo sene baa gi jooyoo baay bo baay bo baay bo baay bo baay bo baay bo bu ma tiitee ba ma gis lu ma tiital damay gis mu taxaw ku bëgg bay bu defal nii sa loxo ku bëgg bay bu defal nii sa loxo bay bu am ngay jaloore Cheikh bu Mohamed Cheikh bu Mohamed Cheikh bu Mohamed foo jëm ñu jëm faa ñoo gi yow ma àjjana ñoo gi yow ma àjjana ñoo gi yow ma àjjana kay ma ñëw Alaaji Mambu Mamadu ana ngeen wallahi def leen ni hamdan ma santati fi boor bi sàkk mawta ak xayaat ci coobareem la moo jëlaat Alxaaji Mambu Mamadu awleen bisub dimanche ba doy na wa ni mbiri gaawe ëpp wa Njaasaan gépp xëy na nu xaar Alxaaji Mambu Mamadu ana ñu way bi neex ndeysaan Njaasaan keroog fi laa xëy na riir ñu àndandoo ko Kunta Sidi jërëjëf Kunta mu naan ma góor gi mi ngi ci xaal Kunta ma kuppe woowaat ko Kunta Sidi Alxaaji Mambu Mamadu Magtaala Fay rekk ne woon inna lillahi la waxoon wa inna ilayhi rajiun Alxaaji Mambu Mamadu ñu gaaw bu ba yegg Tëngéej fekki li dig ba wetu géej ma xam ni ñàkk na lu géej Alxaaji Mambu Mamadu ma yegg si góor ga leer gaa nga jot li jamaroor abidin yëg na ko keroog Alxaaji Mambu ana soppey maam Allah ma foom sa jaba naa la maam Babakar waxoon sama di ka xayan wa mayitan Alxaaji Mambu Mamadu Ajaa Teneek Ajaa Fatam
mam bu na jooy nanu keroog jooy nan ba julloo ma keroog alxaaji Mambu Mamadou ñu àndandoo ci ambulance mag bay si di ñaari place péage ba jëy li moo ko paas alxaaji Mambu Mamadou buusal defar këyit ya wàcce ñu yóbbu nu kër ga bernde ñu alxaaji Mambu Mamadou ñuy ak rakk jëbu Muhammad ak gor Abdou Hamed alxaaji Mambu Mamadou di jaay Muhammad yegsi na dugg ca margo ba tanaan lal gaaw te yóbbu ko xanaa alxaaji Mambu Mamadou cortège ba départ Dakar fekk Njaasaan jëpp di ko xaar ñu yegg si mbir ma doy na waar alxaaji Mambu Mamadou sabay dimanche la gane àddina kunta dimanche la jiite àddina wallaay dimanche la génn àddina alxaaji Mambu Mamadou roy naa la jël naa sa doxin ku seetlu sama doxalin roy naa Abu Sidi Lamin alxaaji Mambu Mamadou jëflante naag man ci waxin waaw waaw jëflante naag man ci jëfin jëflante naag man ci bindin alxaaji Mambu Mamadou mas na ma wax ni Cheikh bu Jóob man de xam naa ni ma bëggee nu ko raw ni laa la bëggee alxaaji Mambu Mamadou addina ngi noonu bal leen ma tilkal ayam bay Muhammadu Rasulullah yow laa ilaaha illallaah ku gis sunu jataay bi waaw yaram yëpp daw na ndax xel yëpp dem na ci bay Alaaji Sidi Kunta laa ilaaha illallaah waaw laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah yow laa ilaaha illallaah fa yaa la bay borom dëkk ngoog def leen nii fa yaa la bay bu roy leen Haj Ahmed bu ndax tey moo di bay bu di bay Alaaji Sidi laa ilaaha illallaah jërëjëf laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah laa ilaaha illallaah waaw Muhammadu Rasulullah ndeysaan laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah yow laa ilaaha illallaah tay ma way ba laa ilaaha illallaah Seydina Rasulullah hey ma way ba alo gamu waatu baay bu Cheikh bu Jóob dil si waaw di fi fàttaleeti waaw ki fi uf yabaat ge sëñ Ahmed mu bay laa ilaaha illallaah waaw Seydina Rasulullah hey ma way ba alo sëñ Ahmed mu baay bu yaa uf yabaat gi waaw yaa fonku kër gi waaw kon nag sëñ bi ñoo ngi sëñ Ahmed mu bay boo la ilaha illallah Seydina Rasulullah te ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay bu Cheikh bu Jóob del si waaw di fi jàngaleeti waaw ki fi uf njaboot ge sëñ Ahmed mu bay boo la ilaha illallah waaw Seydina Rasulullah te ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay bu yàlla buur a jël si waaw bay Alaaji Sidi waaw tey ki toog ci jal bi
sëñ Ahmed mu bay bo la ilaha illallah Seydina Rasulullah tey ma way ba alo sëñ Ahmed ay ca def leen nii mam mu nee di yaayam waaw te ca bay bu baayam waaw Cheikh bu Kunta maamam sëñ Ahmed mu bay bo jërëjëf la ilaha illallah bokk ngoog Seydina Rasulullah tey ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay bo yow yaa uuf njaboot gi waaw yaa sàmm kër gi waaw kon nag sëñ bi ñoo ngi sëñ Ahmed mu bay bay la ilaha illallah Seydina Rasulullah ay ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay bo loo wax nu def ko loo tere bàyyi nan ko waaw ku la gëm du sanku sëñ Ahmed mu bay bay la ilaha illallah Seydina Rasulullah ay ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay bo borom yar bi lay way waaw borom taar bi lay way waaw bu te yaa kër rëy lay sëñ Ahmed mu bay bo la ilaha illallah Seydina Rasulullah ay ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay bo buy wax kàllaamaam waaw di nga xam fasaaxaam moo di bay di maamam sëñ Ahmed mu bay bo la ilaha illallah Seydina Rasulullah tey ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay fii laa yem tey dafa tey ta simple waaw bari kersa am dal waaw naar bi ñëpp la noppal sëñ Ahmed mu bay la ilaha illallah Seydina Rasulullah tey ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay bo dafa tey ta simple waaw bari kersa am dal naar bi ñëpp la noppal sëñ Ahmed mu bay la ilaha illallah Seydina Rasulullah tey ma way ba alo sëñ Ahmed mu bay bo tabarakallah